asalaamaaleykum sama gars yi nuyu naa leen ziar leen lu bëree bëri li nga xamante yaa ngi ci seen bu baax bi seen neex bi tamit seen boo xam ne boo si nekkee da ngay dund mbégte sa biir xol muy Mbectemi TV di la wax bu dee c'est la première fois ngay seetaan suñu vidéo ñu ngi lay ñaan nga abonné pour mën a jot bépp vidéo boo xam ne ñu ngi koy dugal fii. ok mais tey dañ lay andiloon une nouvelle vidéo mooy naka ngay def ba sécurité sa contact maanaam daal sécurité sa contact comme exemple sa contact benn contact WhatsApp ku dugg sa WhatsApp bëgg a xam lu may wax ak kii exemple maa ngi ma waxtaan ak kii mais ku dugg sama WhatsApp mën na xam lan laay wax ak moom ak laa seq moom mën nga dugg sama WhatsApp déglu suñu vocal yi xam lu ñuy waxtaan léegi nga xam ne dama xam ni kenn du mën a dugg fii nekk pour mën a lii sa lii pour vidéo bañ a gudd rek léegi da nga ñëw nga dugg fii ci kaw nii ngay dugg. ok léegi boo si duggee da nga ñëw fii mu def sécurité def na suuf léegi da nga koy cliquer boo ko basee léegi dina la andil 3 versions yi léegi bu dee sa téléphone dafa am empreinte nag moo tax muy andi 3 versions yi mais bu dee sa téléphone amu ko 2 yi kese lay andi léegi ñun dañ ciy tànn benn par exemple ñu tànn bii si digg bi rek léegi ñu def chiffre ay chiffre rek ok. ok léegi boo defee suuf da ngay patienté tuuti mu walla na la lii bi tëjoon instant bi voilà mu nii mu defal la sécurité def wii suuf après andi la fii kele bi caabi bi moo lay won na instant bi tëj nga lii bi contact bi léegi dañuy ñëw dugal ngeen xool exemple fii lañ duggoon sànq dañuy ñëw dugg voilà ku dugg instant bi dafay laaj code bi du mën a gis lii bi du mën a xam loo leen waxtaan ak loo leen seex li wax bu dee c'est la première fois ngay seetaan suñu vidéo nga abonné pour mën di dund mbégte sa biir xol ok jaa ngeen jëf.